yallahu ya man la ilaha ghayruhu ya man hadani duna sharrin khayruhu yallahu ya man la ilaha ghayruhu. bu leen fàttee abonné ngir man di jot suñu vidéo. ñu weex di laax te tey der bu ñuul dana taxaw ci nit ñu weex làkk te kenn du ko weddi ba sëriñ bi di kagul bu nu gisee borom der bu weex dañuy déglu ba xam lu mu bëgg ba nu def ko bu dem naar dañu ko yenul gaal bu dee tubaab ñu di nu tëliloo te kenn du nu fay lu mu wax nu def lu mu tere nu bàyyi ku mu dóor nga fatam ci ko ni tubaab ba da koo dóor moom mëtuloo nu xas ci réew mi ndax ñëpp a nangu woon mu dóor leen am naar bu dikkee bala noo xam sërif laam nit addi yi mat bu yàgg ci xongaay bi donc lan daan joxe di waaye xamuñu ci woon dara sëñ Bamba dikk nag ci doole bàttinam ji soppi sëriñ si ay taalibe jàpp doomi soxna yi soppi leen i dongo ñu bàyyi seen baax jàpp gërëm yi soppi leen i yalwaankat ñu nangoo gàddu mbuus li mboy sagar te daan gi nga yàlla naa lekkub sarax borom juddu bu rëy bu nekk dara nax bu ma ko nemee def yàlla naa lekkub sarax yàlla na ma samay nawle sarax lañ daan giñ ñun nag léegi ko say nawle saraxul ñun de bu ñu suñuy nawle saraxul musiba kon yàlla na suñuy jaam sarax daw kon Xaadimu Rasuul moomu dindi baax ci réew mi ni bu ma kenn jaay bu ma doon géer ak bu ma doon góor ak bu ma doon gor ku ko fi wax yàlla mbal sam njaay de waaye boo dee jigéen te jëf fi dara lu góor mënul ñu defal la lu góor mënta boo dee gàllo te def fi lu góor mënul ñu defal la lu góor amul boo dem ñeeño te def fi lu géer defut ñu defal la loo xam ne géer mënu ko am ki xajale dab yi boolewaat añ yi njukkale nit ñi kenn ku nekk màgg kenn nekkatul fi suuf mooy Xaadimu Rasuul bu nit wootee ñu wuyoo santam bàyyi na nga sant nu wuyoo na keneen sant te kooka dem leew santam da nga ko daan woo di ko yónni sax dëkk bi ñu ko daan wooyee di ko yónni mbaa ñu ne ko feesulab gàtt mu dikk ku mu woote nga bàyyi na nga sant nu wuyoo na mu sant boo dikkee fi mu néegam doo ñu ne toog ci bilal da ngay gàpparu ci suuf lu mu wax nga def lu mu tere nga bàyyi sëñ Tuubaa ko xewal keneen ku lu moom mënut loolu bii sëñ nga xewalee loolu te keneen mënu ko xewal nag nit ñëpp bu ñu gore woon te yaru dañuy maase ci xew lu fa sëriñ ba lu mu wax ñu def lu mu tere ñu bàyyi kere ba mu teew fa bureau ba ca Ndar dañoo war a dajale kurus ya fa nekk dagg ko ni ko nasal na ko nu mu ko nasal ñu wer de ko ne ndekoon yàlla nangu ko sëriñ bi réew mu mu nekk réew moom am nañu njotute njéem xam nañu ki ñu am réew mu mu nekk ñe ko ci xamut ñooy mujj am payuk aajo ngir dañoo xamut la ñu am bii sëriñ bi tàmbalee góor tàmbaliwut fi mu tàmbalee yéggaliwut fi mu yeggale te mu nangoo maye lii mu nangoo maye mën nañ cee defarandoo benn yoon sëriñ bi def lu mu laal mu baax ku ko laal baax ku ko junj baax ku mu junj nga baax ku ko jox addiyaamuk texe ku ko sopp mucc ku ko liggéeyal am barke te ku seex doo seqaliku kenn lu dégg ñu naan kii kuy bàyyam ñu ni sëriñ bi bàyyam te dal yi desu fa biti faalewul liggéeyum ndey xam na ne mut doole muy fay liggéeyu bàyyi ndeyam ak la mu liggéeyan moom mu lekkal ko boppam doomi sëriñ diw rek la ñuy foqe ma xam ne yi làmb poos yi joxe addiya kenn du laaj ba xam ndey jënu mu sant ak fu mu dëkk soxlawuñu yooyu ki xewal looloo jaral ne ku mbiram mooy daloob sërif ak ab séréer ñu dikkandoo ci kër gi ku nekk yaakaaru lor te bu leen tiflee ba noppi kenn dopp morom ma addiye te ku nekk nangu séréer bàyyi fa mu sëng ni maa ngi tuubi ci sëriñ Bamba mbaam bàyyi fa medd mu doon bëgg a lekk ni maa ngi tuubi ci sëriñ Bamba sërif bàyyi fa kàggu mu feese ki téere te mu mokk ñii ñaar tolluwu ñuy daraja ba ñuy dikk te bu ñuy ñibbi ñoo yemi daraja ku ci nekk da ngay nangoo addiye ki mën a xewal loolay Xaadimu Rasuul xool nga neen ba noppi teg ci sa bët lànk di war a ngi koy xool faneen ki ñaan a tax waaye kuy gëmm-gëmmalu ngir eñaan bañ a gisub jant xasal nga taa doxe gumba Sëriñ Tuubaa ngëneel la gu yàlla def muy ngëneel kenn mënu ko soppi kenn mënut a làng ak moom dara mënu koo dar ba du day feeñ foo dugg sëñ bee ko yilif te gis boo yorante itam na nga yem ci jéemal léebu mbaa ngay gaaraale ndànk-ndànk waaye benn yoon bu wax ji wéree musiba tàmbali ñi ñu gën a ragal ci biir murid yi gën leen cee bañ mooy gaa ñi ñu dajalul te jàkkale te ñoo gën ñuy jullee ñuy woor duñu moromum kuy natt muurum koor Cheikh Rafal Ba mu murid dafa xam ni kenn ku ne la nga gën a bëgg la koy may mu ni man saa bopp ma gën a leneen lu nekkoon saa bopp laay jox sëñ Bamba ñii natt asaka mu ne asaka lu muy doon ñu ne ko fukk ngay natt fa benn ba jox yàlla mu ne yàlla may ma fukk ma jox ko ca benn du ngor naa ko joxaat lépp fii teg moom fab lépp jox sëñ Bamba kon kay kooku talatu la natt asaka ñuy def asaka dañoo dof Cheikh Ibrahima Fall ku ko gisut ci ngirum asaka bul dee ni daa doxul dafa yegg te xëyoo xam ngeen ne ndaje te kàddu gaag na ndaje te Dakar ga ka jëkk xëy ba yegg ca dëkk ba ngeen doon jëm te yow xamoo anamu dogoog tànkam ba mu fi jaaree lay bi bàccagul nga dikk naan daa nar te dox ndeke daa yegg te jógoo loolu tax jubawul ak doomi soxna yi Cheikh Ibrahima Fall daa yegg bu yàgg te gaa yi xëyuñu moo tax daje wuñu ak moom ci yoon yi fu nekk ñu bëgg ko faa juumale waaye leneen lu ñu ko mën a juumale ñooy nekk ci perte Cheikh Ibrahima gën
benn Baay Faal ay dàllam yu lakk ba genn wàll ga des ca boo ko foree moo gën beneen tarixa boo yaakaar ka ko jiite kay jiite tarixa ba laa la ne dalli Baay Faal yu lakk ba xaaje ko gën ëpp ko daraja fa yàlla boo werante lii ma la wax ñàkk xam-xam la jàpp benn yoon boo karfate woon lan mooy Baay Faal sam xëddutu yari ci gëm la neen du ko mu neex nga doon ko du ko bari doole doon ko du ko bari xam-xam doon ko jayil taxut di Baay Faal réew juddu du ko may nit néew juddu du tax doon Baay Faal sëriñ bee ko tànn yemale ko fi béréb la mu tànn na koy doon la mu tànnul du dugg sëriñ bi doo nga xam Baay Faal moom ni ko moom ku dul Baay Faal loo te wax da ngay xaru muróowul ak kenn coolowul ak lenn nangu jël na ci lu bañ Baay Faal a jëkk a nangu gën a nanguwul yem ci daa nanguloo góor ñi fekk na fi fanweer ak juróom-ñeent nangu nañu sëñ Ibra Sarr Njaañ kuñ ca xàmme la Cheikh Adama Guèye sëñ ma Babou Guèye sëñ Daara San Njaay telew nag sëñ ma Lumbe maam Cerno ak Cheikh Anta ak sëñ ma Samba benn par benn ba mag ñu jëkk ña daj kenn koo tudd te mu nekkan mu kalaf ànd ak sëriñ bi aji nangu la ñu koy wooyee waaye ba ñu nangoo ba noppi mënuñoo bal góor ñi ñu nangu dañoo nangu yem ca Cheikh Ibra Fall nangu loo nit ñi woon leen aw nangu yéen nangu boo xamee nu ñuy nangoo da ngay nangu loo nit jàngal ko nu muy nangoo Cheikh Ibra xam ne xew ku dëkk Sénégal ku nekk war nga koo gërëm ku nekk Sénégal ku nekk war nga koo roy Baay Faal bi ci gën a jaga di gën ci jubadi ba nga di ko seexlu boo ko rombee bay bii ka nga gis sa jàkka ja mu di ko noote guddeeg bëccëg jëkka lal basang yi jëkka julli di jëkka jàpp mu di ko apprenti wuute nañu lool Baay Faal baa nga mel ni kayitu ñaari junni wu màgget kookee nga yaakaar ci dina mel ni kayitu ñaar fukk wu yees bu ñu jiitlee ba dugg ci bitig dara yooyee di ñu yem dara jëy ñaar fukki dërëm ak ñaari junni mënta tolloo te noonu dama la ko fi bëgg a tegal ngir nga làmb ci sam xel waaye Baay Faal ak leneen lu dul Baay Faal wuute na lépp loolu kayitu ñaari junni nag ci lim ak ñu kole koog lu nekk moo du tax mu mën a am dara jëy kayitu ñaar fukki dërëm bu yeesee jëndul lu bari ñaari junni moom bu màggatee du tax mu jar lu néew nan xam ne yëf yi sëñ Bambay mbër moo wét li gën a doon féete woo ko moo joxe li gën a neex gën a mën a yóbbu nit àjjana keneen ku nu dikk àjjana bu nu ko gëmee danoo dof waaye ku mënta faj musiba ci boppam mënta fajaale keneen musiba sëriñ bi mën a fekk musiba ba du ko dal moo nu ko mën a xoddikul ba du dikk ci nun barke démb dong yàggut du lu ñu naan maam diwa ko nettali du ñu naan mu nga ci téere sangam réew sangam la bàyyi ko fii la xewoon ci réew mi tubaab bi man ñëpp sëñ bi wëlbati ko man ko naar yi raw ñëpp sëñ bi wëlbati ko raw leen benn naar mu sa jéem a gam-gam la moom ci xam-xam ab tubaab ñu ngi tudd dëkk borom kaala te moo tax te bu noonu diw bokkul ci sama yoon ñu ber ko te kenn ku mu beran bu ñu la beree du too woote keroog ñu dugg ci géej gi koo dégg ñu ne wuy jiwul ndar daal bi di lettre bu neex bu bari jàmm neexal tubaab yi teg ca ni leen maa ngi ci seen wet nu ngeen def na laay def bu ngeen bëggee dóor maa ngi nii bu ngeen di rey ma daal di dee bu ngeen ma jéggalee ma jaamu ji yàlla bu ngeen ma ayee ma bàyyi lii la sëriñ bu demul bu nekk wax ci lettre mu ne fànn gune yi jàng dëgg la looloo tax élèves yi mënatuñoo def lu dul jébbalu ndax keneen koy bëgg a yaakaar ki ñuy jébbalu dong wax lu la gën a doy nga xam ni kii moo am lu doy xëccoo bi xam nga ni naka ni la de waaye bu bunti ñàkkee gaa yi toog ndegam nasaraan yàlla mi sàkkan nasaraan yàlla mi nga xam ne bu ko neexan biiru gouverneur fanaanoo metti ba muy wonk ba jabaram naan ko waxal ndànk yaa ngi salit xam ngeen niroowul ak buur ba duna te buur ba duna dong nga taxam sëriñ si ñoqale ñenn ñi gajjiwaat seeni tuukar ñenn ñi wutum jaay di ko weer ci marché di wane ni duma sëriñ ñenn ñi bind duutuma ko def sëriñ Bamba dong ni léegi ni danaa ko def te di su ko mën a faj te danaa la wan ni ñu koy defee boo lànkee doo am loolu lay yàlla ndax danaa ko def ci sa kanam xam nga ko def morom tey sa jom bariwut boo xam ne dangaa yara di ko lu la neex def lu la neex wax fiite ci lu mën a jot li wax taxut lu la neex dal di wax dal di ca war la war ca la ngay wax mooy wax loo xam ne boo ko waxee nit ñi dégg ko gëm ko mbaa nga wax loo xam ne bu ñu ko déggee du doon ngoree di ci yow waaye di wete ñaamu rek fu ne nga boroxal fa baat te baat bi dootoo seet dëgg ak fenn xanaa di fatam ci ko mel ni ko yemma mat te ñoom seen coupé tas na kenn koo xam ne kii mboolem la ma doon def ak la ma doon jéem mënatu koo def xam nañu ne xëy na mënta yeggale yéen bi nit ñi di ñu sonné jëm fa kële naatan nga di leen kar di xuloo ñasaw ji doy na fu nekk danañu fa wax lu nekk te du taxati ñoom mbooloo bu defee woon ne jàng wu gudday maye xam-xam demal keer boo fa amee fanweeri te juróom du tax kenn gëm la boo jàngee ba yëy kayit yi du la jëriñ dara la ñuy gëmi nit ci jëlay nekk yàlla ko cay tabb ku jàkkaarloo moom xam ni ngeen la nga làqoo ko raw keneen ku mënta rawale sa bopp doo rawale jàmbur na ngeen nuppi diw mënta ramoog diw mën naa ramu xamu leen te lëf yéen ña mënta ramu yéen ak seen bàyyi ak seen sëriñ sa mënta ramoog seen i bàyyi duñu ñoom yaakaaruñu leen doyloowuñu leen li nu doyloo weesu na mën a ramu ñun ki ma yaakaar nu wala ku ñuy gam-gam leeg ñooñu ku bëgg koo gaaral ak naan ab sëriñ mënta yóbbu nit ajana toogal waxu noog yow
néewunu la sëb sëriñ mën na néewunu la mënul dañ ni cee ànd ak kenn doy te ngaa gore te ànd ak kala doy te bañ see boole coow yow kay bu la yemb matul war laa fatam te ko waaye nag jaaxle daa jot ci ñooñu ndax nit bu fekkee dafa topp ko mu te koo jëriñ dara mu jeex dajul ca biir dara mu far ko gedd def ko morom teg ca bu defatee morom keneen kooka du war a mer te ñoom seen diine amuñu ca Samba ak Demba kenn ku ci nekk wenn saar képp bu la ko sëriñ ba raweetul defatoo ko mu dib sëriñ morom nga koy def mbaakal gëmuñu ngir yàlla dañoo gëm ngir ngistal diine si gerte caaf soo xam ne loolu te mënta boo xam ne fi saa si du la jëriñ dara nga yoruñu jiwu murit yorul gerte caaf gerte xaaraan la yor aw jiwu la ngab bu ko ji ci tool mën caa génne ton may ca koy caaf nuruwu la koo xam ne la mu yor mutulu dàkkas ku bëgg a xam sëriñ mën naam sëriñ mënul demal ba am sëriñ dëkk ñoom amuñuy sëriñ koo dégg ca rajo ba muy xóotal ak naan sëriñ nangam dafa am lu ko dal mu bëgg ko wàll nit ñi te seen jàngoro ji du wàllaate peste la ci yéen lay yem amul kenn ku mën a wax ba ñu weddi sëriñ Bamba amul kenn ku mën a wax ba toll ni sëriñ Bamba sëb sëriñ boo ko doon yenu ba ca kaw fu ne nga séndal ko fa du tax ñoo yaakaar ko ni ñu yaakaari sëriñ Touba ku jàng-jàng gëmuñu la sabay yorub tarixa mënatu koo dajale kenn ku nekk daggi ku dem ci lu wér tax nga bëgg yëf yi labaj ñi mel ni carte kat bu ñu dàq fu ne nga jàngatu fa lu nekk nga soow ko ci biir rajo yi ak ci biir mbedd na ci yem bu ngeen soppi koon yori tamaaki dandit dootu tax seen mbir jàkk aw jàng may wulit taalibe gëm ngir yàllaay tax ay taalibe topp nit te yéen di ci leen gëm ngir yàlla seen xol yu ragalul yàlla yi ne su leen a gëm seenu jàng lu mu gudd moo yowat buy jàngub téere mbaa nasaraan buy jàngub téere yam ci ji diine amuleen ci diine lu toll ni fepp Xaadimu Mustafa mi am ngëneel ku mu gërëm ku nekk ku la gësiti gëm la wala mu topp la te du ko sañ a bañ ñu ruwut ak ñee koo xam ne amoom layanget yoroo dara tus nekkul ca loxo yoroo sax ngoyentaan waxuma laaw ferñeent boo diggee jafalub taal du doon dëgg da ngeen a boyal mu taa saxar borom taal bi ngeen iñaane ko waaye du tee mu tàkk sëriñ Bamba wàll ñi ñuy jébbalu ci ñoom am na ñuy léebu naan sëriñ bu ñu naan sa taalibe ba faatu na mu naan kañ la ku mënta xam kañ la diw faatu du ko mën a ramm loolu day dëgg la waaye nun tegunu kenn ab rammukat ku du Xaadimul Mustafa moom mi bind ni yonte yàlla Muhammad may na ma garaatu ramm bu ëllëgee danaa ramm te muy dëgg ñe seen sëriñ mënta am loola seen xel mënu caa dem ñi wuñu koo laal ci xel na kenn du leen yaakaaram ramm yéen a yey di wax ndax ñi ngeen topp ak ñi seen bàyyi topp amu ci ko mën a ramu soccet waxuma laa nit tekkiwu leen lëf ku amul barke potom ndox bu diggee danaa leen jox lu ngeen sangoo du wax dëgg yéen a yey di miim ca ba muy teel ku leen topp musiba dal na ko ku leen yaakaar jéggi na géej xam ngeen ne mënu si leen a topp ba jariñu waaye nag loolu tax ngeen mën a wax ba kenn weddi kenn ku xis gëm di murit ku nekk faatu dem àjjana ca sës waaye amatul daggi ko murit laa woon du jib nangam laa woon bu nekk nag ña ko doonan fa ñu ko doone woon ba wàññi koo fa ña fa des te mënatu ñu am ku fa dellu dañuy yàq dara ñu ci des bëgg a maasee ak ñoom waaye loolu du mën a tax mu yàqu su ñu yëboon gore te waaf mbaa ngeen liggéey lu ngeen lekk di su leen yaakaar addi du dugg seen loxo amu leen ngëneel te bu ngeen tooñee ñu duma leen tekkiwu leen lëf kenn ku nekk da nga war a gore jàpp te la nga mën waaye sunu këramul ndawal dagan na waaye kenn mu ndawal ci dëkk bi du dëgg aw ma dërëm mënees na ko wax muy dëgg waaye kenn amutub xaalis du yoon yéen ba ngeen amul dara ba tey defe ngeen ni kenn amul dara ku yegg seen daal gimiñ guy naaj ak bakkan bu toj loo nekk li du doon jàmm da ngeen a nekk ci kerk yàgg ci musiba te du ngeen ci jóg loola tax du ngeen gis tënk ko ci ngéneer waaye yéen a fay nekk noo ngi ci lu wér Xaadim Rasul nu jiite moo ma sa wax ci àdduna ni may jëwriñu yonent sëriñ bu mag benn jiite seeni sëriñ lu ñu fi xomaag mosuñu doon bu mag nekk ca rajo ba nag di jottali sa kàddu waar yi mi di yóbbante ay xas ak lébu du tax nga mi taalibe du tax taalibe yi xàcc yéen leen gën a gëm rek musu leen a tekki tey te du ngeen tekki démb mu ne su leen a nettaleel benn jéego bu rafet nun nag ki nu àndal mooy mbër sëriñ Tuubaa la nu àndal bu nuy naaje julleeg bu nuy teele julli bu leen ko jëmal làqar ci kuy tukki te fe soog dex tiit ciw mar war te jar ngay gàddu mbusum ndox ngir bu yóbbal nun ak dex la nuy tefe su te doon tàggoog moom dex gi yegg na ca dëkk ba nu jëm yéen ña xëyee ci mbooyo nar a gonte ciw naaj ak daay dogale leen doom yaa ngir yanu lu ngeen naan amu leen xam-xam amu leen bopp amu leen ngor teg ci kenn xamul yéene kan juddoowu leen fos ngeen mun leen a nettali lus gëm looloo tax ngeen mer waaye lu ngeen wax sëñ ba mi taalibe lu ngeen soow murit yamub sëriñ te moomu leen àjjana moomu leen yàlla xamu leen lu xew alxuraan ji ngeen di jéem a firi nag tegu leen ko ci yoon alxuraan ba ngeen ko déggee ba tey mosu leen a xam lu mu doon ay junjëkki takka la borom tekkeegu ko junj yu yëgut mu ne su ko yeggaleel borom yéen a ngi mel ni ku bëgg a nettali géntug lu
te yéen a ngi demee ci alfirim alxuraan nit yéen a ngi ci demee ni ku fekk lu yëngu ci biir néeg jàmbur bu fa nekkul nga ne naa ci boroxalu xeej reyal ko xamoo li yëngu kañe la xamoo ganaar la xamoo bote la xamoo gone gu mën a gu la wax nga ne rek naa ko reyal borom néeg bi defe di def nga ngóor a fu ne nga gargari fa di jamub xeej boo ko jamee ba noppi bu borom néeg bi dikkee fekk muy lu mu soxla woon ca nga xis ko rey tey moo loo ko fayee da nga dugg niru ba bàyyi leen alxuraan yi jàmbur ji ngeen di fen mënu leen ci lëf wàcce wuñu ko ci lu ngeen gëm ba ngeen juddoo yallahu ya man la ilaha ghayruhu ya man hadani duna sharrin khayruhu yallahu ya man la ilaha ghayruhu bu leen fàttee abonné ngir man di jot suñu vidéo